mi borom ma ci xam dara lepp lu yengu yow lañ wax taw sang bele yang me kari kari di mo wo lan la lu xew ba nga ñu top yow passé sama yaay sax neena wo na la jottu la lan moy problème parce que dama am lu ma mer parce que man nga ma ko fa ba dama to sama ay xarit di waxtaan ak ñom buma joggé ñu may jëw wala ñu may wax lu xamné nekku ci man wala ñu xamné damay juger légui mënatuma ci genn bu bari parce que nit ñi mënu dama légui ci bumay genn damay am complexe parce que damay xalaané buma genné dañ may waxal li wala dañ may waxal li xawma li ba kañ lay jéx xawma li ba kañ lay jéx wa li lepp day jéx amal courage rek gis nga fi nit ñi bo défé ñu wax bo déful ñu wax mais rappelle-toi toujours que ta situation actuelle n'est pas ta destination finale. Le meilleur reste à venir, Inch'Allah. Amal courage. Ah ouais. Un moment viendra dans ta vie où certaines personnes regretteront pourquoi elles t'ont fait du mal. Crois-moi, ce moment va venir. Hey, retourne dans tout le torox kenen tekina cha.